ma ngi tuddu maram ñan dekk tiaray sante yalla financement bu nek jox nañ ma 1 million dal ma jëk financer ma défar ñet neek di fay ba mu xaj mu ñu financer wa sama yaay lepp ra ci kër gi la ndax ma lan mom no bok kër gi ñu financer tay sama yaay ñu yeggale dal neeg yépp dal danaka koulé nañ ci ba génné war ci biti dédé li ñu jotta financer ci lan défar neegi mom doyunu mom ndax dess na ëtt bi wa nak défar nañ ci neegi wax dëgg yalla neeg yépp défar nañ ko ci ñu ma jotté financement bi jënd nañ ci suuf jënd ci xéer bâton jënd ci ay fer dal di commencé nak dal di mool bi ñu moolé lañ commencé dal di commencé défar ñu nekk ci biir di défar bi nekké ci biir di défar légui par neeg lañ ko défaré ñu défaré neeg bi génné bagage yi koku tokku ci banen neeg bagage mom dañ ko génné denkané ko won suñu paré ci bobu neeg génné waat yenen bagage yi ci banen neeg commencé waat par neeg dal lañ ko défaré bam yegg té kèn génnul wax dëgg yaal wa amun won fuñu jëm té bëggoon lañu défar légui nak par ben neeg lañuy défar suñu défaré génné bagage yi défar dañu denkané won sax bagage ndax bagage timit xajul ci ëtt bi dafa xat wa fexé nañ ba denkané ko wacc fi matla di défar nak ndax neegi ay adwaas ci nekkon té tabax bi yagoon na su tawé mu sen su tawan day sen wa néna bi projet bi ñëwé nak mu bindu ci wax dëgg yalla mu yomb nu lool pour défra sama kër awma ci won benn pexé ndax nekk jigéen dëkk ci balé bi bëgg défar sa kër mom yombul mom wax dëgg yalla yombul mom li ñu gis ci groupement bi mom amul fenn wax dëgg yalla ndax tay su doon banque la bëgg dem banque dinañ ma dem ba laaj ma këyitu kër gi waaw su doon banque dinañ ma laaj këyitu kër gi suma yoru këyitu kër gi mënu ma koo defar ndax kër gi man kase bokkumako dama kaa bokk samay càmmeñ samay raq yu jigéen ñoom ñëpp sëy nañu man maa fi des ak sama yaay ak samay càmmeñ léegi nag bi ma gisee groupement bi nag ma woole ñoom ñëpp téléphone ak ñi fi nekk nu bokk waxtaan xam ne loolu mun nañ see defar kër gi ñu daal di koy ñoom ñëpp nu ànd si nag ma kii ko rek dugg si groupement bi nag defar kër gi waaye nekk jigéen moom defar kër moom yombul.